quartier ba ñu doon laaj fan lañ fa dikkam boo juddoo si quartier bi gaay fi réew ñu rëxës sa ndig hey teewlu leen quartier ba ñu doon laaj fan lañ fa dikkam mooy yéen mu juddu réew nga bëgg a réew mu jubbanti la hey teewlu leen quartier ba ñu doon laaj fan lañ fa dikkam nga juddoo si quartier bi gaay réew ñu rëxës sa ndig hey teewlu leen quartier ba ñu doon laaj fan lañ fa dikkam bàyyi li ne na ko yéen ko du xëddeen dañ war a yëgoo waaw bon mbokk yi fi mu nekk nii dikkam rek la noo xaar mu ñëw nu wax ñu jël pal gi in biral ko mu jëm kaw ndax dëkk bi képp ku juddoo ci koñ bi la fii si ndinaat ñëw naal dëkkandoo yi fi nekk mu la i njaago mu la i pul fuuta ñépp ñu ngi fi laa naan daxa bañ si pul kan moo ko moom ah laa waati laa si naan aw waa aw ñu ci waay aw njëre da la ma ba noo wax kay di defal ba jekk in beddiwul kenn fii ab bu beddi amu fi naan laa si naan waay léegi nag dikkam la noo xaar mu ñëw in célébrel ka pal gi waaw i mbokkaam yëpp néegab ndayax néegab baay ñëpp ñëw na i soxnaam ahi seeni xarit ñëpp ñëw na nii rekk la yaakaar la no am si moom yàlla ba yaakaar ji tas ba dëkk bi dajee ñëpp du woon moom rekka waaye dëkk bépp a daje naka awa waaw bon ndak mooma aw bàyyil waaw wa salaamaaleykum yéen da ngeen woote Fall ngeen di kulo lu keew waay aw pour foo tamit war na fee nekkal ba moo xeemu na dafa wax moom moo dégg xameen la am fin gis naa duma la tontu ili baal ma ili baal yéen aw njaago wax pël la fóotal ne nu war a may jàmm ci dëkk bi la ñu dëkk nag waaye baa leen dëkkee si dëkk bi doo leen déglu ñu ñuy wax war a wax li tax ñuy wax ci léegi ma ne léegi def leen ba jekk kenn doon xaara ngi leen ko ak leen ko waaw man ndiiri njalloo man ndiiri fa boy Demba Thiaw ndiir alaadi borom Dakaru naari yaa jongom ndiir nee naa la yow ba kii unité bi bu siège bi boo fi toogee da nga fee war a toog boo fi toogul da nga fee war a toog dik ndiir toogal dala laax jàmm ndiir dala laax jàmm wallaahi ci ndiir kam la mo mane ragal leen yàlla delloo si leen xel si yàlla aw ola fecca tan di la fal chef de quartier xam naa ne loo ko àndul mab xool tàngul si pal gi yéene la pal gi moo tax ma ñëw waaye dama laaj aw daxaala géeri walla gi la xew ndax indi la fal chef de quartier u andi i garde corps u mel ni kala waaw mu ngi noogu ili xam nga dëkk bi bàyyil ma tontu la si loolu ma libéré ñi nga xamante ne lii mënta ñàkk wàcce bokk ndax xale yi bongo maan yi dañoo bokk si dëkk bi naam dëkk bi dafa war a am ambiance kenn bañ a nekk si stress te ñii Moussa dinaa fexe hôpital ba ngi am fa place wallaahi ndax malade bu ngeen bongool waaw mu jóg malade dafa bëgg ambiance
waaw da ngeen dégg ngeen waaw waaw ah waaye Pullo naam Boubacar naam maa ngi laa sant di la gërëm alhamdulillah ndax wane nga Pulla Fuuta ba bu diñ sa bopp nga solide la waaw bu seey si lébu waaw voilà ah nee na bu seey si lépp seey noonu si biir lébu waaw waaw ndeysaan ndeysaan nga xam ne njaboote naa lépp dëgg la yawee njaago maa ngi laa sant di la gërëm ndax fu mu toll nii sama xol dafa kontaan trop. sa sama xol moo kontaan. waaye ba pare seytaane bu ndaw bi. mu ngi yëngal sama nañ yaram. bàyyi yooyu nañ bàyyi yooyu xam nga ne bongo maa ne dafa bokk bari nga ne diig waaye gi pal du man yéen la aw ma maami chef de quartier wallaay yéen jeunesse bi xool ne di kam moo war a mën a yor quartier bi ngeen jox ma kam ak dëkk lii la war la am ay doonanta ay ma bàyyeen moo nekkoon lii dama kaa nekk par force xeewi na yooyu na fi jóg te nii ngeen óoloo ba jox ma quartier bi bés bu Pulla Fuuta bi taxawoon ne da kay bokkanteex man ma bàyyi tax moom xëccoo ma dara man rek gën a démb tey soog a ñëw dama daan te dégguma bisi bi man nag yow comme Pulla Fuuta bi ah waaw si ma bëggoon nga chef de quartier bi ah waaw doo wax dara du ma wax dara waaw nan la xam naa laam is na ndinaat di is santa kayor naam ndinaat mbenga ndooy cew wallaay ma ne fal Diop. bi changé nag parce que mel ni. waaye fit sew waaw njaago aw man noonu may jàng njaago mënuñu maa fal ba pare mënuñu maa fal ba pare njaago waaye di kam la nu fal nan ko nangul nu mu mel di ko ma la fal nan la nangul ni nga mel ak ñi seen du ko mën ndax ko doon ñu doxal ko du ko mën ni di ko jëf yaa ko jëfe di ko mën ni di ko jubal di ko jëf xale bi jaral nga ko quartier bi nag moo ma jaral jërë ngeen jëf neex na bari na jërë ngeen jëf neex na bari na yàqu koor waaye li yàqul koor koor la yàqu surtout premier jour li yàqul koor waaw waaye li nga xamante ne moom laa bëgg quartier bi di ko doxe laa bëgg ñëpp a firi seeni nopp déglu ma dama bëgg yéen jeunes quartier bi kenn ku nekk andi projet ne ma bàyyi di kam ma ne la naam nga ne ma lii mooy sama projet ma jàppale la si dëgg la ndax incha allahu rabbi li ma nar a encaissé si ay koppar dafa bari wallaay ma bëgg nag jeunes yi liggéey loolee ni mu yéen a ngi may dégg ma contribuer si dëkk bi ngeen contribuer si dëkk bi ku nekk mën a may boppam dëgg la ndax ko gis lii sama ginnaaw muy wax APEX seetaan ñu ma benn yoon waaye damay gërëm sama jabar ji moo fi caraxu ba ay coquette ñëw taaye woo si man benn yoon nëbbal nga ma sama sutura nëbbal nga ma sama lépp yeex sa famille ma lay sant di la gërëmal si kanamu mbooloo mi ilimaan nañ nangu dogal te xam ne lii yàlla def lii la naam ñoo daan nekk waaye yàlla moo nam ma lii si man joxuma ko sama bopp lii jiitu nag juddu bu yàlla na waaw danga naan waaw mën a ndax moom bu yàlla waxee waaw nga ne déet dina na waaw ba pare te doo waxaat déet mu sangala suul la ñu ñaanal la kan la ñaanal foofu maanaam ku ne déet waaw fi doxaa fi dégg déet damay ñaax dama ne isnaan iwa induka hawtu waxal jay laalo fa dugub ñore dëgg la bàyyi mu sedd bàyyi mu sedd bàyyi mu sedd bàyyi mu sedd dëgg la ah bàyyi mu sedd waaw léegi nag nan wax si wax ji rek xalay yéen waa RS Yoff nag maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax ab dëkk lii la xam nañ ne mënu leen a gañe kenn ngeen ñëw contribuer si dëkk bi
man bëggoon naa xam buñ demee ba si kanam yéen waa RS Yoff lan mooy seen problème ba bu leen nit fekk si dóor leen boo leen fekk jee ñu dóor leen fu ngeen daje ñu dóor leen waaw te incha allahu rabbi sama salaire dinaa ko bokk ak RS Yoff man am na ñaar téeméeri defet sama fou de ça Yoff moo yéen a ma ñor chef de quartier waaw man am naa projet de sama xel màcc na si leneen loolu muy lan bëgg a jënd ay mbaam ko yar ko waaw Ndiago Ndiago is naa li yàlla waxoon du fi jóg lakkum diinakum wala diin waaye nag ma ne liw la wax ni duñu diine baa demee faw dëkk sa Casamance mbaaw dem Guinée bala neexoo yar fay mbaam Kédougou ma ne Ndiago naa yar boo demee pour doo ko boo fi demee yare. ba bëgg a ñibbi rek Kédougou ah wax ma jox la sa projet mbaam xuux boobu nga yare ko Kédougou dégg nga ndax géej bi mu ngi fii naa loolu awa yow dégg ngeen ngeen góorgóorlu si sëy bi dégg nga ndax ab xale bu jigéen day teel a sëy yow moom duma la gërëm ndax maax yow depuis longtemps sans ta 4 dimanche tëdd daal moo ñuy tax xale naam aw waa ndar nga waaye da nga bàyyi ndar ñëw fii foog ma wax ko si kanami ñii dikam waaw ma ne mun nga ma may tuuti man noom bëgg naa noom fii si biir Yoofu gàtte ma am 53 bitik mun na nekk yaa gàttal xel ku nekkee projet la waa projet ma ne aw sabra xas da la bënn ndab 53 bitik xam naa ne doo ko fi am aw kat in new la ndeela kat kay waxuñu ka ndee tudduma Ndeela de dama ne in waxu la ndeela nekkul Ndeela bala xam mbaam Amadou Moutarou Balanda Diallo laal tudd loolu dafa bëri xajo si kay in dala laaj loo Diallo bitik ah mu jeexi waay aw si la bokk rek ku ne maa moom yëf aw xol bi kat daal ba leen ko yàq daal dimbal leen ma rek ili léegi ndax xam ngeen laam waaw fal nan ba noppi ala nu délégué de quartier yal na la yàlla sàmm amiin yaa ngi wàññi may point de chef de quartier bon chef de quartier ba tey loolu laa bëgg di dégg ma di la ay fat looluy boy ku ko bëgg a dégg na koy dégg ku ko bëggul a dégg nga koy dégg bu ngay jëndee ay tiset fallaay seen yére yi ngay ñëwloo sax bind leen si dikam chef de quartier yàllaa ko loogu d'accord nan si ma ne yenu ko ti xëddeen dañoo yëgoo xëddeen indég la te daxa leew da la bën na boppa la bën nu yaram ma bëgg bakkan la yenu in seet fii gën a oyof in man kaa teg si boppa jóg leen nu dem hey teewlu leen quartier ba ñu doon laaj fan lañ fa dikam boo juddoo si quartier bi gaay fi réew ñu rëxës sa ndig hey teewlu leen quartier ba ñu doon laaj fan lañ fa dikam mooy yéen mu juddu réew nga bëgg a réew mu jubbanti la hey teewlu leen quartier ba ñu doon laaj fan lañ fa dikam nga juddoo si quartier bi gaay réew ñu rëxës sa ndig hey teewlu leen quartier ba ñu doon laaj fan lañ fa dikam bàyyi li ne na ko yéen ko du xëddeen te dañ war a yëgoo bàyyi dikam la mu woote